بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين إن شاء الله كتاب القرآن بسم الله الرحمن الرحيم ورحمة للمؤمنين so gisé ñu yéx ko dañ ci jaaroon ci bén émission mu laaj ñu li nga xamanteni mom moy njabar yi nga xamanteni njabar buñ ko waxé liggéey liggéey yi nga xamanteni doom adama yi dañ ko lek yeen jexital lay mëna am comme ay symptômes yo xamanteni ku ko gis sa bop di nga xamni man liggéey la buñ ma def la bo xam dama koy lek mu di lo xamanteni xew ta jamono la doom adama yi ragaluñ seen borom waaw mbiru aduna len di yobbe mystiquement ñu jëfëndiko force jinné di gañ seen morom doom aduma mais aussi ñakoy liggéey ragaluñ seen borom ñom ñi jaay seen ruh shaytané créer ben coalition seen digënté ak mom mu len di inspirer ay xéeti xam xam yo xamanteni day mëna tënk jinné di len sante ay mission yo xamanteni ngañ té kessé la muy as-sihr njabar mu di l'islam haramal classé ko ci as-sabul mubiqat deuxième bakkar gannaaw bokkar yalla ci juroom ñaari bakkar yi nga xamanteni muhlikat la da fay alagaté kon dina ci ñew bu baaxa baax laaj bi mom moy liggéey bu nga xamanteni buñu lek la naka lay manifesté wo mais liggéey bi nga xamni buñu naan la aussi waaw da ngay dégg mu né ci sawma la ko def mu naan wa ah mom day ci njarma la ko def mu naan mom day ci lek ga yoyu dafa xew ci jamono nit ñi ngir seeni objectif waaw seeni bu waaw seen adamo la ñi tél ak yuñu mel dañuy def yuñu mel té yalla limuy sante moy ñu jaar ci la voie normale ci lepp lu nga xamanteni lepp lo xamanteni luñu bëgg la ñu jaaré ko ci yoon buñu jaaxalé ñu talal suñu loxo ñaan ko alal awjuh al mashru'a maana yoon yi nga xamanteni yalla néna ñaan leen ma ca lool moy julit nonu moy dundu julit yalla ñepp la fi nekkal ko yaakar yalla yaakar ngay talal sa loxo yalla diko ñaan ud'uuni astajib lakum yalla mu ne ñaan leen ma may leen innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin yalla moko wax soko ñaanul sax mu mere la kon ñaara gi ni mudi yoon yo xamanteni do adamay war nañ ci jaar pour am liñ bëgg moy jaar ci yoon ya mom moy lan nawa misal kawni li nga xamanteni mom moy liñu tuddé les voies cosmiques wala bok les lois cosmiques yi nga xamni ci yalla tedd doom adama ci la yalla bind aduna la bëgg wax doom adama teunk ci loi yoy nonu bu ko defé da fay réussir lepp lu mu bëgg réussir ci aduna mu jaaxal ko mu talal loxo yalla dalikoy ñaan borom bi mu dalikoy nangu mu dalikoy nangul dañu faral di wax ni yalla lepp lo man sax boko ñaan di lako may parce que da nan la aduna ngi ni effort lay fay man yalla waaw motax ki julit ak ki dul julit ño ci yam waaw bo defé li nga wara def jaar fi nga wara jaar di nga egg fi nga wara egg amna ku nan la amna ku def li mu wara def jaar fi mu wara jaar eggul fu mu wara egg deug la wax de mais exception la ci règle bi lolou règle bi exception la ci règle bi règle bi moy so defé li nga wara def jaar fi nga wara jaar di nga egg fi nga wara egg su teye nga talal sa loxo yalla yunus sallam ci ghazwatu badr gis nañ ko bimu defé def na tek na plan d'action stratégie de combat ba paré après ci la talal ay loxom ñaan yalla motax ci islam ci place yu bari ci ahadisi yunus bin allah defal li nga wara def ba paré ñaan sa borom yalla mais doom adamay duñ def li ñu wara def duñ jaar fi ñu wara jaar dañu bëgg li nga xamanteni moy la voie facile bu ko defé nak ñaan ba moy doy war wa turu ñaan la mais du ñaan lan la mom moy njabran c'est la sorcellerie bu ko defé nga gañu gañ ay nit sa pass passu l'islam yaqku nga jaay sa diine jaay sa aduna wara nek nitu safara ku torox ko xamanteni fa yalla tekkiul dara mu di lo xamanteni xewte jamono la def nañ ci émission yu bari bari mi ngi jël suñu temps mais liñ bëgg expliquer fofu lenn la mom moy la tusadimu nawamisal kawni fa innaha ghallaba ni kilifa gu mak moko waxon mudi lo xamanteni lu am solo la tay day ñew ci suratul fatiha waaw kon diko sante ci gërem laaj bi comme ñi ngi xaar yeneen laaj yépp ci 77 559 2976 laaj yi solo si moy daf ñuy cadre dama koy wax lu bari bari
daf ñuy cadrer daf ñuy yobé sax di ñu dimbali ñi waxal nit ñi liñ bëgg dégg ci émission bi parce que émission la bo xamanteni bu yaatu la lool bon ni alamul jinni wa shayatin le monde des jinn les démons le monde mystique do xam foy commencer foy bayyi légui laaj daf ñuy dimbali num gëna ñëwé ci 77 559 29 76 laaj mom moy liggéey buñu lek nakalay manifesté wu ci ay symptômes doom adam bi diko gis ci yaramam di xam ni deug deug liggéey la bumu lek mais liggéey bumu nan aussi numuy manifesté wu ci ay symptômes doom adam bi di xol bopam di xam ni mom deug deug liggéey la bumu lek mu wara dem fajiko lool moy laaj bi dinañ ci ñëw inshallah bala lolu dañuy ñëw ci sourate al-fatiha ci rubrique bu bess buñu créé ci émission bi tuddé ko les secrets mystique de certains versets coraniques ou bien de certains sourates coraniques waaw yenn mbot yi nga xamanteni yalla mi ngi ko ndaxagn ci yenn aya alcorani ou bien yenn sari sourate alfatiha yow ci tontu question bi nga xamanteni question la bu am solo jaaron na fi mais inshallah ci tay dañ gëna détailler ñu né liggéey di lu nga xamanteni xam xam la bo xamanteni jinne yi boni te iblis jitu ci ñoko inspirer dom adama yi mu créer ben alliance digënté monde bi fété souf yaangi dégg namu ci dom adama yi ak monde bi nga am da fay déplacer wu te duñ ko gis muy jinne yi mu di relation bo xamanteni mbax laruko mbon moko lan xam xam bobu yaq lay def ci ko souf mu di xam xam bo xamni aussi manul def effet loolu nit ñi dañ ci japp loolu ñu bari xamnañ ko même sax da ngay gis ño xam ñi ngi liggéey ci la sorcellerie japp ni ñom seeni way ndereek ak seeni pexey bop ak seeni bagage yoy nonu moy jeexital alors que dafa am ay jinne yo xamanteni moy accomplir mission yoy mo xam duñ tuddu ay bagage yoy nga xamanteni bagage zulman ya la lendam la jinne ñu ci japp motax mu réussir wa ma hum bi darrin bihi min ahad illa bi iznillah motax julit bi sallallahu alayhi wasallam motax julit bi li mo ra gëm mom moy amna mom jabar amna liggey amna wante manul am effet ludul yalla ci japp wa ma hum bi darrin bihi min ahad ñom ñoy liggey bobu di les sorciers manuñ gañ kenn ci xam xamu jinne bobu ludul yalla mo ci and julit en tout cas lol lay gem lol moy paspasam waaw lol moy paspasam legui lañ la bu ñew ci 77 559 29 76 jeexital yi les symptômes su fekkenteni yow da nga lek liggey wala bok da nga nan liggey dañ ko bolek luñuy lek diko saxami nga saxami ko won ko lek ko wala bok dañ ko bolek luñuy nan ci xéeti nan yi nga nan ko lek ko dafa am jeexital yu def dafa am yo xamanteni ñom ñaar ñoko bokk liggey bi ñu lek jeexital yi muy def ci yaram doom adama bi ak liggey bi ñu nan jeexital yi muy def ci doom adama amna ci yo xam ñoko bokk lu melni ki xataay bi doom adama bi di yek xataay ci dëndam mana comme si ki dañ koy étrangler lolu liggey bu ñu lek daf koy def da ko yek comme liggey bu ñu nan mais aussi ay gënt yo xamanteni ay cauchemar la wala bok des rêves étouriques yoy aussi ñom ñokoy bokulé mais su wéso lolu aussi su dé liggéey diñu lek man na manifesté wu ci metti tu bop bu nga xamanteni bu tar la bo xamanteni ki lek liggéey bi da ko yek sa su ne rawati net timis ak waxtu takusan mais aussi liggéey bi ñu naan bi dina manifesté wu ci metti bo xamanteni dina ko yek mom ci doxam ci ginnaw wala bok ci mbag yi mu dis lolu melni luñu seuf tay metti lolu budé liggéey bi ñu naan mais ki nga xamanteni aussi dafa lek ab liggéey dina yek metti ci suufu ndigam manana colonne vertébrale bi ci suuf dina fa yek ab metti bo xamanteni bu tar la mais bu féké liggéey bu ñu naan la metti di ci omi lay ñew ci omi lay ñew moy ci omi waaw ci lay yek metti budé liggéey bi ñu lek la metti tu biir surtout bu féké jigen la ci bas ventre bi ci suuf da fa yek metti bo xamanteni bu tar la bu takarnasé la rawati na jamono bi nga ci lay gis mbax bu dekké liggéey bu ñu naan la metti bi ci articulation yi la articulation yi na ci yaram bi yépp mo xam yu loxey la mo xam yu tanki mais aussi bir bi tamit aussi da ci yek ab metti bo xamanteni wu tar la bu fekké jigen la bo am dafa lek ab liggéey jigen la li nga xamanteni mom moy ay règle am du normal da fay am perturbation
mais bu fekkenté ni aussi liggéey buñu nan la mais li nga xamanteni moy apparé dom adama bi nga xamanteni mo yoré walum saw nga xamanteni ak la ci aju apparé urinaire bi lepp da fay am ay da fay am ay infection ay métite ci ay xajam yu wouté ci bir ba moy vessie ba ci souf boudé liggéey bi nga xamanteni buñu lek la dom adama bi mëna am SCI moy inflammation de l'intestin bir bi bouti di day am ay maladie gastrique bir bi da fay am gaz bir bi da fay serré lu bari surtout wala muy daw lu bari en tout cas dina jankuwantel ay inflammation de l'intestin waaw soudé liguey bi nga xamanteni aussi buñu nan la dom adama bi dina yek li nga xamanteni moy ay brûlure wala ay xassan ci beudi wala bok ay en tout cas ay khassan yo xamanteni sax dakoy faral di wok bu tar ak ay brûlure boudé liguey bi nga xamni buñu lek la aussi dom adama bi dina yek ak disay yaram dina bi yek disay yaram mana fatigue bu général bu nga xamanteni sax danaka dal lum def ak lum new rek da ci yek ciono bo xamanteni mar détail danaka sax waru ci won yek ciono mais yaramam c'est-à-dire da fay fatigué lol ci lu ñak solo ci effort lo xamni def nako man toujours day yek ab disay comme ko xamni dañ ko seuf niki non aussi soudé liggéey buñu nan la dom adama bi dina sentir ay karaw yo xamanteni da fay wad wala bok ak mbokay go xamanteni ak galtu go xam yaram bi da koy galt wala bok ñom ñaar ñep dañuy faral di tit melni ki di duuf ci nak bi xaju ndawul ci li ñu junj ko waxtu bi jeexna mais wax nañu l'essentiel ci symptômes yi nga xamanteni moy yi gëna fess yi gëna leer nga xamanteni en général ci walu côté bi ci liggéey buñu lek la da fay manifesté wu ci ki nga xamanteni moy ki ko lek ben ci junj yi mais bu fekkenteni nak junj yépp mi ngi koy gis mom moy djegina dayo ci dimension ak réayu liggéey ba namu toll mais soudé ci benen wal liggéey moy liggéey buñu nan ci symptômes yi junj sank nga xamanteni ben wala yenn dina ko gis wala mu jël yépp delu ci reyaayu ak talaayu ak liggey ba nga xani mom moy bimu naan yalla ñu borom bi sam laqñu fa nga xamanteni yaq eggu fa ta borom bi kum laq deug yaq mom egg ci yow assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa rahmatun الظالمين إلا خسارا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين